wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëyandoo tàmbali ko l'Observateur ubbil yéenekaay bi géej ga màmm nag foofee ca Bakel yéenekaay bi ne fintoon ni wàllum dundu nag moo gën a urgent ngir ñu yóbbee leen ko askan boobu ndax ci jamono ji jaaxle nañ ci ngéem nañu xamatuñu fu ñu teg seen tànk yéenekaay bi nag fintoon ni ne maire ak Balum daanaka ñoom ñëpp nag ñoo ngi bëgg lu ñu am ngir fexe rek bu xeetali askan wi dinu jafe-jafe gannaaw ndox mi nga xamante ni si moom mu dem seen dëkkuwaay lu ëpp nag 35,000 nit ñoo xamante ni daanaka si jamono ji xamatuñu liy xew si réew mi ndax ndox mi xaajale na ne ak réew mi premier ministre Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu ne gën caa tuuti nag ab enveloppe bu 8 milliards daanu ko jukki nag ngir yóbbul ko askan woowee gaaw dimbal leen ndax si jamono ji sonn nañ de li sonn kay ba président de la république wax ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk na ci wàllum xëy mi wàllum mbay mi wàllum napp bi fexe bu wàññi nag tundu ko état bi ak nañuy caxat-caxatee xaalis bi vulgarisation ak vision 2050 président de la république naka wax na la mu ca bëgg nag moo di indi ci ay sàkkuteef yoo xamante ne si daanu ko doxalin woo xamante ni si lépp dina mucc ayib su ko defee nag ñu xam fan la pompom bi duggum lu ko tijjee yéenekaay ni wàllum koom-koom ak waa FMI boobee naka daanaka ñaaw na njortu de yéenekaay bi ne fintoon ni naka situation économique ak financière réew mi tension accrue exécution budget dépense très élevé déficit budgétaire bi nga xamante ni si waroon a dépasser 7,5% ci PIB bi daanaka loolee indi coow ñiy jàpp ne waa FMI nag dañoo jëfal wala weddi sax Macky Sall ànd ak ñi ngi fi ne waaye nag am na ñu bëri ñoo xamante ni FMI giseewul noonu de dañoo jàpp rek fi ñu toon tegee leen ne le boobee jamono nag waa syndicat ànd gësëm ñoom nag loxo bi nga xamante ni Ousmane Sonko talal leen na ko dañ koo sànni fële ndax jàpp na li Ousmane Sonko wax ak ñoom daanaka àndul boobee jamono nag li àndul moo di wàllum santé éducation fonction publique collectivité territoriale loolu yëpp nag fi ñu toon ni ñu ngi jax-jaxi ku nekk yaa ngi fëgg sa dën nag di wane saw mer ci coono yi nga xamante ni ñoo ngi koy dund te booba ak léegi état bi waxul ci dara Walfadjri yéene kaay ne fi ñu toon ni daanaka état de grâce lañu mayoon Diomaye ak Sonko yéene kaay bi ne loolee jeex na takk gaay fi ñu toon nag jàmmaarloo ak ñoom wax ak ñoom ndax rek ñu mën a indi seeni saafara ci seeni jafe-jafe Sédhiou accident beneen am fa wirosu gi nga xamante ni si bis ba fa la jógee woon jëm Ziguinchor 16 blessés ca ñoom nag am na si juróom yoo xamante ni si am nañ ci ay gaañu-gaañu yu métti yéendikaay bi ne nag kañ la ñuy tàqale ko li nga xamante ni si moo di accident yi boobee jamono ko Barça wala Barsax Union européenne décaissé na lu toll ci 19 milliards ngir sóob ko ci mbir mi mën a dakkal Barça wala Barsax boobu nga xamante ni si daanaka mu ngi tàmbale di yóbbu ay ndaw ñu bëree yéendikaay bi ne Dakar waa xëy samp ab laaj nee na ndax réew mi moom mu ngi ci riwinam déet ndax yéenekaay bi ne Ousmane Sonko digg na 8 milliards ci ñi nga xamante ni si ñoo lottule foofee ca Bakel googu nga xamante ni si ndox ma moom maamoo utali kër yi naka ñu bëgg ku leen xettali gaaw yéenekaay bi Tribune na fi ñu toll ne Bougane Gueye Dany la fa dalal solution jëne ci inondation Sonko nag daanaka waxul ci ñi nga xamante ni si ñoo nekk ca Bakel Touba Kanel naka waaye nag ubbi na ab campagne électorale boo xamante ni si Bougane la mu ko wax moo di nag Ousmane Sonko faaw nga respecter Sénégalais Libération yéenekaay ne ndax Sonko moom tal na loolu ndax élection législative ñuy dem Sonko nag moo ngay mobiliser ci ay troupam leader bu passé annoncé na ab campagne levée de fonds boo xamante ni daanu ko amal samedi loolee lépp nag ngir fexe bu waajal campagne boobee nag su ko defee ñu mën a am majorité foofee ca assemblée nationale ci réew mi Dakar Time nag ne fintoon nii wàllum ñàkkub xëy xarma nag yokku nañ sa karaw ndax secteur minier semi mécanisé nag foofee nag ci jamono ji ca Kédougou moo ngi ci crise di dund lu métti ubbil yéenekaay bi yooyu nag gën caa tuuti nag lu toll ko juróom-ñetti junne ci xëy yoo xamante ne si ñàkk nañ leen foofee ca Kédougou ndax nag mbir ma buujoo ak jaxasoo ay fu ñu jëm lu ñeel nag campagne électorale boobee ak élection législative RTS ak CNRA ñoom naka jël nañ seen bërëm matuwaay ngir fexe rek ba lépp li nga xamante ni moo war ci boobule couverture ñu mun ko amal ba mu mucc ayib ñu wax ci jéye ji nga xamante ni si daanaka am na foofee ca Cofina Banque ab agent boo xamante ni si moo fa nekkoon jël 5 millions yóbbu ko ca Paris Foot ba di ko jouer ba 5 millions dal dee jeex te gañewul 15 tarfatal ay ni loolee nag gaaya mujj ko bëgg jàpp ko teg ko loxo ne ko ñuux sa kaso ga ne boo bëggee Paris Foot da nga jël sa xaalisu bopp di ko Paris Footee ci jamono ji ay waay Paris Foot daal xam naa ne bu amul moor dina am blessé mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg